muñ dëgg jàmbaar moo ko moo tax suñu borom ne inna allaha maa sabirin moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne as-sabru inda sadmatil ula daa am koo xam ne soxna soo xamante ne fii doomam dafa nelawoon mu dikk wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi ne ko te ngaa muñu mun a muñ déedéet daal di caalit boo xolam sedd man kay kenn ki ma amoon yàlla jël na ko wax boo xolam sedd ba daal di dellu këram dellu saat ne yonent bi naa far muñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko as-sabru inda sadmatil ula muñ ma ngay am ca dalin wu njëkk bi ko yàlla la waajalee la xam ne moom mii dina muñ ko metti bu muñul mbir yi di sotti fi ne ku muñut doo taxawal kër ku muñut doo yàgg fenn fooy liggéey jigéen ji mënut sax du yàgg ci ab sëyam kon sabru dafa bokk ci jikkoy gaa yu baax yi moo tax bu ñu koy wàcc pour ñu mën koo jariñoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam muñ kat la woon dëgg sax sëñ Musaa daf koo gàttal rek waaye waroon na leen wax sa yahud ba nga xamante ne bi yonent bi daf ko lebaloon ñu sartoon te mu ne ko bi sàngam nga may fay bis boobu jot yonent bi fayu ko mu dikki poñe ko yëkkati ko ba tànkii laalut suuf mu ne ko yéen waa kër Abdou Moutalib ay mu maatiloon ngeen da ngeen di yeex a fay bor fay ma sama bor bi laa wax yonent bi na tekk na ko bàyyi mu taxaw Seydina Amadou xàcc jaas di bëgg a dagg bopp bi mu ne ko teel maa ngi yow maa ngi moom ñëpp ku ci nekk aajo na lu gën lii nga bëgg a def man nee ma del fay bor su fay jotee waaye moom miit nee ko del rafetu fay yi nu bor xoolal googu muñ te bu xefoon Seydina Omar dagg bopp bi am na arab yi mooy ab kaw boo xam ne daa ñëw ci jàkka yi yonent bi saa sam boobu xam nga jàkka yi newul jàkka yi ñu mel ni nga xam ne jàkka yi xëddeen lay doon akum ñax ak ay garabi tàndarma la ñuy aj rek def ko ay dagg ci ay kii defar ko noonu jàkka ju dëddu àdduna arab yi bu jóge fu sori ci xeeti côté yamoon yooyu ñëw bi safee tuur ndox rek daal dem ci ko ñu jàkka ji rek taxaw daal di tàmbalee colal ngeen jéggal ma ci kàddu gi saxaaba yi daw bëgg ko kii bu ne téye leen bàyyi leen daan na ko eggaleel mu eggale tuur ndox ba àggal laccal daal di gi mu daal di yónnee ab siwo ne sotti leen ko fa ñu sotti ko fa mu ne woo ko bu ñu mu ne ko fii néegub yàlla la néegub yàlla dee su fi def lii boo ko bëggatee def ko feneen xoolal googu muñ gis nga kon ab sang dëgg mooy doon muñkat moo tax jëmm jiit ku ko topp faaw nga doon muñkat ndax lu tax ku ko topp rek sa juróom benn weeru njëkk soo muñul da nga ci génn bu la yàlla dimbaliwut amul kenn ci ñun koo xamante ne kii ba ngay dóor soobu sa juróom benn weeru muñoo muñ goo xamante ne kii dafa mel na ne xettar kon moom nag moom mi nga xam ne lu ne wax nañ ko lu ne jéemal nañ ko waaye mu taxaw fi mu taxaw rek xam ne xat du dam ndax lan yàlla waajal na ko ba noppi inna allaha maa sabirin yàlla ngi ànd ak muñkat yi muñ am na solo trop Cheikh Ahmadou Bamba muñ ak tubaab yi la bu ko neexoon du dem am na bindukatu tubaab bu ko wax Cheikh Ahmadou Bamba aurait pu ne pas connaître l'exil s'il le voulait en se comportant comme tous les marabouts sénégalais de la même époque il suffit tout simplement d'adoucir ses paroles devant l'autorité coloniale mu ne bu Sëñ Tuubaa bu ko neexoon du dem def nii ñi nga xamante ne bi jamonoonte nag ñoom ci ay sëriñ wax lu leen tax a toog fii kon xam ne dana muñ gu metti xoolal Duudu Mambay lu mu def sëriñ bi ci géej gi mas naa dikkal sëriñ ba sotti comme ndox mu def sobeek sàngara buusu comme tux te booba catu xalim ak sëriñ bi bu ko joxatoon mu tàkk catu xalim ak sëriñ bi bu ko joxatoon mu tàkk xoolal bañ ko génnelee nag wa ca Ndar ba si naa jib dikki fàdd ko mu daanu wala am malaaka dikk fàdd ko mu daanu wala boog mbirum yàlla dikk fàdd ko mu daanu kon ab sénégalais di ab nit ku ñuul mu yërëm ko muñal ko nga xam ne muñam ak yërëmaneem sax day feeñ foofu muñ rek am na kenn koo xamante ni ki sëñ Bassirou Mbacké nettali na ko benn tubaab la xamu nit ku ñuul yor ak jaaseem di ko wëndeel fekk sëriñ baa ngi toog jublu penku di bind ay xësidaam ak a wer daka jàng alxuraanam waa ji yëngal yor jaaseem di ko windeel ba sëñ bi dégg ko sëggiteen ko mu ne ko yaa cheikh inna jaddi kaana yaqtulul ulama sama maam da daan rey nitu yàlla yi de dama lay rey de sëñ bi siggi xool ko ne ko anta lasta bi jaddikal xattaal wa ana last mi man kaana jaddu ko yaqtuluhum yow doo sama maam ma daan reyee de may du ma ne sama maam daan rey xam nga ne kooku bu ko joxoñoon mu takk
nga xoolal loolu. léegi nag la ci gën a tey yéeme nag mooy diggante ci yeen Jolof ak Njaaréem ak Gànnaar muñ gi fi Sëriñ Tuubaa wane ci ay jëmm yoo xamante ni ndeysaan ay asona la ndax leeru bi yàlla boobu ñoom miinuñu ko woon xamuñu ko woon ku ci nekk na la soob rek ngay jëfe na la soob rek ngay jëfe na la neex rek ngay dikkee xoolal tey ci misaal rek boo ko seetloo ci sëñ bii ndeysaan boo dikkee toog ci kanamam rek yërmande ji nga yëg ak li muy muñ mën naa am sax tey jii dégg na fi kàddu ko xam ne waru ko woon a dégg te kenn du ko xam li muy muñ tey bu la ko waxoon wala li mu xam te noppeeku bu la ko waxoon nga yéemu ci yàlla mooy li seen Cheikh doon misaal léegi kon nit yàlla piir day doon ëpp muñkat ko bëgg a yegg ci yàlla faaw da nga muñ laqad kunta sabaran shakuran wa nasihan nee na sëñ Tuubaa nee na yonent bi sax sama yow muñkat bu mag a mag a mag muñ moo la agsi moo la indi fii kon ku muñut wa jaalnaahum a'immatan yahduuna bi amrillaahi lamma sabaru muñ dëgg njiite ko man leader moo ko man waaw moo tax ñun kon war nañoo jànge ci ni ko si Musaa waxee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak muñ war nañoo jànge ci Cheikh Ahmadou Bamba ak muñ koo xamante ni ki yàlla jox na ko ci baatin loo xamante ni bii ku bu joxoñ bu ko neexee nga faatu léegi xoolal bi ñu ko sànnee ci digg géej gi ci benn dun ci aw doj ci ndox mi sëriñ bi taxaw yor kaamiloo alxuraan taf ko ci dënnam téye ko bi ñu dikkee ba ci bi gaal gi dawee ba jub doj bi ci benn presqu'île nga xam ne doj gi day taxaw ni ndox mi wër ko ñu ne ko wàccal mu wàcc taxaw ci doj bi mu taxawee dallu karbat bi mu yor dafa dagg tarxiis mu sëgg bokk ko far kaamil bëgg wadd mu taf ko ci dënn bi daal ne kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu wa lillaahi bihi sakantu sëñ Musaa Ka wax na ko Bàmbaa ko wax keroog ba muy fatamtu bayit bi moom ak xasida ak jaawartu bayit bi moo jiitu ci xasida ak jaawartu bàyyi leen ñu dem ak seen gaal muñ la kon sëñ Tuubaa boo xoolee kirsi bépp da ko muñ xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat sama néeg yi wét na wal ahlu anni tafarraqat tàqali ko naag sama ñoñ lu tax li madhi alladi anhu almadixu qasiru di tagg koo xamante ne kii man sax mënu ma koo jot mënu maa jot xàqam waaye naa muñ rek asiru ma al abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru te fekk moom du asiru la waaye du asiru mi ngi dox waaye du prisonnier kon lu muy def day muñ moo tax suñu boroom bala laa jox sekkaram dëgg dana xam ne yow mi muñkat nga ndax bu ku yor sekkaram yàlla boo muñ rek tukkal àdduna ku yor sekkaram suñu boroom soo muñul rek tukkal àdduna ndax nit mën na laa def mbir nga ñàkk koo muñal mu gaañoo ci sa martaba te fekk yow doo ko yëg ci zahir xoolal ba muy bind ba fel yi sem ko sem loxo yépp am na fa ko seele ki di nettali nga xam ne sañuta wokkutu day muñ matti fel yi ak mutt yi ndax nee na bu wokk faw da koy muñ ndax bu wokkutoo dina yëg bànneex beneen bu bokkut ak bànneexu jaamu yàlla ak bànneexu leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bokk na ci li taxoon ñu yóbbu ko ca Gabon parce que Sëñ Tuubaa sahélien la xamul géej xamul ndox xamul ab sedd ndax diggante Bawol ak Saalum ak yooyu dafa kii ñu yóbbu ko ci barab yoo xamante ne day taw guddeeg bëccëg di am ay mouche mooy xeeti yoo xam ne toll na ni weñ waxuma weñ yi ngeen di gis weñu nawet yu rëy yooyu nga xam ne day sax ci mango day takk ci mango yeeg xaal yi xeeti weñ yooyu moo am Gabon ci fa ñu ko yóbbu woon ci forêt boobu nga xam ne weñ bi bu la mattee da ngay nelaw maladie du sommeil ngay am da ngay nelaw ba faatu ñu ne nañ ko yóbbu foofu ndax su fa defee 24 jàpp nañu 24 heures su ko fa demee c'est fini faatu na moo tax bi ñu ko clamé bi mu ñëw Njole te Carpo avocat franco-sénégalais boobu ñaanal ko intervention ba bi tax mu ñibbisi boobu foofu la jóge fa la tasee ak Samori Touré kon muñam moo ko àggale ci lii ndax xamoon na ne tey
moo tax nag waaye nag yàlla tamit dafay waajal nitam ba da koy dimbali ci muñ ndax da koy won finalité bi da koy won fa muy mujjee ji ëllëg am na ko fi sell fi mu koy leerale nee na sëñ Tuubaa natt yii ko yàlla natt bu ko yàlla xamoon na ne lii mu ko yenn attan na ko dana ko joxit waaye lu tax mu di ko natt pour nit ñi xam ne maandug yàlla sun borom subhaanahu wa taala samaaniya xijajin fil bahri juróom-ñetti at du soxna du doom du kenn te it da ci amoon ay charte yoo xam ne ñu bari leerul ko du teen asamaan xool ko du xool ci suuf du geestu doona lu ngeen may def doona fu ngeen ma jëm loolu kéemaan la moo tax ala innani usni ala xayri mun'imin wala ashtaki lil xalqi min faqdi an'ami damay muñ rek du ma jàmbat yi kenn ku dut yàlla suñu borom subhanahu wa taala fa man zannani fi xurbati za tazallulin ila xayri mughnin waasi'an fa huwa qad amin ku ma yaakaar ne man jëm naa ci keneen ku dut yàlla muñ loon naa keneen ku dut yàlla kooko nee na ay bëtam daal lëndëm gisut lahu ashtaki du'fi wa faqri wa xurbati wa arju ruju'i aajilan xayri munham yàlla laay muñal te maa ngi yaakaar ne danaa dellu Sénégal ga ma jóge woon te danaa am xéewal moo tax mu ne ijal ruju'i ila qawmi saadatana saadatu foofu mooy at-tuma'nina wa sakina xol bu sedd ak xel mi dal bi cheikh bi doon waxtaane ci ay jamono bu ngeen teewloo waxtaan woowu xam nga tuma'nina ak sakina moom la ñëpp di wut ci àdduna ñi seen bakkan gànd nag dañoo jàpp ne lekk lu neex am ay étage am ay reere ay ganaar lekk ci pomme de terre bi naan ci meew boisson bi loolu mooy tuma'nina ak sakina déedéet tuma'nina mooy sakina ak sakina mooy ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub tudd yàlla mooy nga am mooy tax sam xel dal soo àggee ci sakina nag ci ngay am tamkiin mooy koo xamante ni kii dara mënatu ko naqari léppam yàlla la loolu nag lépp fa muy jóge mooy ci muñ ak tudd yàlla ak doyloo yàlla sa borom subhanahu wa taala waaye nag loola balaa mën a am da ngaa dagg ay xijaab lu ma juróomi xijaab ndax boo seetloo ananiya mooy ki nga xam ne boppam rek la gëm mooy égoïste mooy anani ku sell ki doon na ko leeral ci jamono yi ci waxtaan ananiya ab sang boo xamante ne bii amutul muñ amutul njàmbaar amut wëkkiruwut ci yàlla kooku mooy am anani waaye ku muñ ku am ak njàmbaar ku xam mbaaxug yàlla ku xam yërmande yàlla kooku du mës a mën a nekk anani yu ndax anani yu la muy juri mooy xasad anani yu ak kibru maanaam nekk égoïste ak nekk ku rëy la mu lay jure mooy nga am ak kañaan ak añaan nag mooy li sëñ bi ni ko sëñ bi waxee ci masaali xubbu zawalu nicmatin an muhtadin huwa al musamma indahum bil xasadi koo gis mu am dara rek koo gis yàlla dimbale ko rek koo gis yàlla defal ko teraanga nga ne teraanga joojee nga dakk donte yow amoo ko sax Sëriñ Tuubaa ku sori loolu la woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku sori loolu ku sell kii ku sori loolu kon ñu nit nag bu ñu bëggee leer yàlla yi am ko faaw dañuy sori loolu moo tax dégg nga Sëriñ Tuubaa bi mu koy wax ci miimiya alqalbu minniya fi dhal yawmi qad salima min kulli raynin wa birrahmani qad alima sama xol set na wecc min kulli raynin ci bépp faberu jàngoroy xol wa birrahmani qad alima kon bu sa xol setee rek nga xam yàlla nga am ngërëmal yàlla ma ziltu abghi rida man qaddama alfudala minhu alfadailu wa taqdimu walkurama qad zala raybu fuadi wa mahadarani kabairi qad mahaaq ma man mahallamama sama deewu xol dañ na te lii sëñ bu koy wax ñun la ciy jublu ñun lay garmaas ñun lay leeral xamal ne bu sa xol setee amatoo benn dëggaa in xamal ne ngërëmal yàlla nga lay yoot loolu moo tax doo tëb rek am ko dañ lay tarbiya di la tarbiya ba ngay am jikko yu set yu rafet juróomi jikkoo ngi nii ku selek da koy wax lu bari day mooy xijaab yi yiir ruu di yiir doomu aadama muy dunya àddina seytaane bànneex bakkan ak réer googu nag la ci ñu bari doo daawul indi moom la ci sëñ bi indi yokk ko ci gën koo leeral déglu ko fii sëriñ bi fi lu mu koy wax xad zaala anniya
durru daalimu zamani rabbi kafaanil jawaa wa suua wa daqama fa nafsu wal xalq wa sheytaanu xat faragu minni bakkan ak mbindéef ak seytaane noppi nañ ci man min faqdi durri ñu ne ko waa àdduna nag mu ne li dunyaay ibtaxat salama àdduna moom nee na kaay ma jàmmal la àdduna moom juboo nag man loolu moo tax mu ne lan allahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri za naf'an bila darar anaa ne jóg na ci moom tuma nii na ak sakina dikk na su loolu amee kon njariñal kese loo ànd ak lor ngay doon kon ku ñu tarbiya ba nga tàmbalee yëg na yaa ngi am tuma nii na ak sakina ba nga xam ne xasad daj na ci yow na la leer na lay topp rek mooy teraangay àdduna ak alaxira sa ruu ak sa jëmm teraangay ruu mooy yéeg ci yàlla teraangay jëmm mooy am xéewale àdduna yépp nag yoon woowu la nu sëriñ bi jaarale te moom it yoon woowu la jaar. bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement wasalaam. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل ساعات من المناقب ما لا يحتوي خلم ولا لسان بقبط أو حكايات منها تبحر في علم شريع